yaayam ndax moom fu ne ci alam bi amul kenn ku muy xam ku muy yaayam parce que xëy na ci nàmp la toll wala ci fer la toll wala ci dox la toll kon moom jàpp na ne ki ko gën a jege di ko jox muy nàmp ah kooku la yaakaar ne moom rek war a mën a régler problème am ci àddina mu ne kon xale waxtu ko mbir mu ko naqari dalee moom day daw rek dem ci yaayam parce que xam foog na ne àddina bi yaayam rek mën a régler problème boobu waaye su ca jógee ba màgg xaw a dëgër léegi dafay placer yaayam léegi bu dawee day dem ci baay ji parce que fu ne xam na placement wu yaayam xam na dégëreem mais léegi ci doole day foog ne tey alam bi baayam moo ci man tax loo wax rek mu ne ma dinaa ko wax sama papa wala dinaa la boole paa bi waaw comme ni mu doon waxee yaay nangam léegi paa bi léegi nag su demee ba màgg ba mësoor ba mujj nekk nag góor bu problème amee ci moom rek nag léegi nag mu doog a jël tawatam wala plaintam de jébbal ko buur ndax fu ne xam na ne annahu aqwa min abi parce que xam na ne buur léegi moo gën a am doole papam muy étape par étape jógee ci yaay nga yaakaar ne moo ëpp doole nga dem ba mu yàgg nga jàpp ne bàyyi moo mën a régler problème yi léegi ba nga màggee ba dëgër xam li xew nag yeewu nga xam ne léegi nag problème yi moom su ma ci tolloo war naa xam ne lii moom nguur rek moo ko mën a régler waaye loolu nag taxul ñu wax ne problème boo am rek da ngay def direct mais régleel ci kër gi luñ yaay mën a régler ñu régler ko bàyyi mën a régler ñu régler su loolu réglé wu délégué de quartier mi ngi fi ñu réglé su loolu amul imam yaa ngi fi ñu réglé bu téyee nga dem ci yoon ñoom it nag ñu def seen atte bu boobaa